منكل على الباقي القديم جعلني أسنى خديم لمن له فضل يدوم وسانني في خدمي منكل على الباقي القديم جعلني أسنى خديم لمن له فضل يدوم وسانني في خدمي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الإله ينمو لهائي بلا مناهي ولا انتهاء صل وسلم على المتمم وكل يعصم بلا انتهاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy teewlu ci seen chaîne YouTube Asna Khadim ñu ngi leen di nuyu bu baax baax di leen jox seen wàccuwaay kenn ku nekk di leen dalal bu baax ci jotaay bi nga xam ne dañ ko jagleel xasida yi di ay jàngat ak ay yaatal yuñ ciy def ci gën koo yaatal ngir murid yi gën koo xam ñëpp itam gën cee jàng tey nag jotaay bi nga xam ne moom la ñuy ubbee ñu ngi fas yéene baaxee mbokk yi suñu kem kattan jàngat yenn yi ñu mën a def ci xasida yi ñi nga xam ne baaxoo nañoo topp chaîne bi danañ gis ne jotoon nañ fay waxtaanee xasida ak njariñam làmbool ak doole jaak xarañteef yi nga xam ne moom la ci sëriñ bi def jot gi ak tagginu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéggulu gi yi nga xam ne moom la ciy def ñaan yi nga xam ne moom la ciy def soññee yi nga xam ne moom la ciy def sant yàlla yi nga xam ne moom la ciy def kon buñ bëggee yaatal yooyu yëpp rek dañuy wax ne xasida goo mënte gis du génn ñetti pàcc yi ñuy waaj a wax pàcc gu njëkk gi mooy mu doon loo xam ne sëriñ bi yàlla la ko jagleel buñ ne yàlla la ko jagleel nag loolu mu jagleel yàlla day am ñetti xaaj day am xaajub sant xaajub jéggulu xaajub sant yàlla goo xam ne ay munaajaat lay doon maanaam wax defal nga ma nangam ak yu mel noonu geneen wàll gi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay aju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it ñaari xaaj lay aju waale mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme moom ni nga ko waxee ne dafa xaaj at bi ñaari xaaj benn bi da ci tagg yonent bi alayhi salatu wasallam benn bi mu ci julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam ñetteelu xaaj bi mooy xaaj bi nga xam ne moom la jagleel murid yi léeg-léeg da ngay gis xasida goo xam ne lépp rek murid yi lay waxal léppam maanaam wane loo xam ne day wane ne murid yi war nañoo dalal seen xel ci nangam murid yi aju ci moom am nañ nangam ak yu mel noonu lii nag duñ koy faral di fekk ci téere yi ñu wooyee ay téere xam-xam mel ne tazawudu sigaar jawharu nafis tazawudu shubaan donte ñoom caractéristiquement parlant dañuy am melokaanu xasida waaye ay manzumaat lañ leen di wooyee bu ñu bëggee leeral xaaj bu njëkk bi sëriñ bi ci tàmbali xasida yu bari dañuy seetlu ne yàlla la ci jiital mënees naa wax genn xasida sax wala xasida yu bari yoo xam ne yàlla rek la ko jagleel neewaa na nga gis xasida goo xam ne jege na téeméeri bayit wala mu mat ko wala mu ëpp ko te doo ca fekk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag am na ay xasida yoo xam ne yàlla rek moo ci nekk moom lañ cee jël misaal xasida ak bismillahi ikfinil akdar yallahu sofil baqa bihi li fiika yallahu nga xam ne daa tudd yàlla ci turam yëpp yii tur mu ñaan ko ci yii tur mu sant ko ci allamtani alghayba hatta sirtu muntabihan anta alalimu alladi allamta yallahu bari na ci yeneen bay di qabadta ya qaabidul aswa wan salafat nga xam ne da ngay gis ne day tudd turu yàlla sant ko ca lam ko defal yaa malikal mulki lii wasaata duna jawan fil mulki wal malakuti dahra yallahu bu ñu doon jàngat xasida googu duñ ci gis benn yoon fu mu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon sax la tudd turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegale ko ñaar fa muy waxee ne yàlla suñu borom gindi nga ma gindi goo xam ne moo tolloo gindi nga gindi woon ña ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qad saaxabal mustafa al muxtaar yallahu kon foofu ngay gisee xaaj bu njëkk bi mooy yàlla la koy jagleel dañuy dem ci xasida goo xam ne sax dafay jàngale yàlla ñi nga xam ne ñoom la jàmmaar lool mooy tubaab yi am na xasida gu ñu wooyee lillahi rabbil ladi xasida ga sax
sëñ bi mu ngi ko dëkkee laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam nga xam ne ci ubbiteg xasida gi bayit yu bëree bëri sëñ bi da cay melal yàlla kenn gum nekk lillahi rabbi alladi xad jaada li bi huda kulli xadiman lahu taqdimuhu wahida allahu jalla ilahun la nadira lahu qataan wa min bi siwa da qad jaa qad fanada allahu samawatu wal arduna jumlatuha ma shaa kaana wa ma lam yakun abada allahu jalla ilahu allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada huwa alganiyu alladi daban amuddu yadi lahu faqiran wa daban la yaruddu yada nga xam ne boo koy jàngat da ngay foog ne yaa ngi jàng xasida téere boobu ñuy wax mawahibul quddus ca biir xasida ga mel na ne kuy wan nasaraan ci yàlla ilahuna ya nasara jalla an adadin fal taabudu rabbakum am na fu mu koy waxee am na fu mu waxee tuubu lahu watruku taslisa wal abada nga xam ne boo koy jàngat foofu da ngay foog ne sëñ bi yàlla rek la tàmm di tagg te bu ñu ñëwee ci ñaari xaaj danañ gis xeeti taggin yi nga xam ne moom lay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci taggin ci yàlla googu itam waxoon naa leen ne ak jéggulu la ciy boole bu weesoo sant gi bari na ay xasida yoo xam ne jéggulu kese la ci def benn muy jéggulu yàlla moom ci boppam wala muy jéggulul nit ñi yàlla wala muy jéggulul ñaari way juróom yàlla am na xasida goo xam ne wassayna lil insaana bi waalidayhi husnaa la ko tënkee wajjahtu wajhiya liman lii tayya xamees na ko bu ñu jàng tamit xasida ak seen di ci njeexital ga daanaka jagleel na ko soxna jaaratullahi bu wassayna lil insaana googu sax ñaari way juróom ñoo ko tax a jóg ndax ñaar yëpp lay saa yuy wax ñoom ñaar lay boole ñaan gi ci jéggul yàlla googu tamit def na ci xasida goo xam ne taxmiis lañ koy wax mooy astaghfirullah bihi nga xam ne mi ngi tàmbali alhamdulillahi dul gufraani wal karami summa salaamaani addal xalq kullihimi foofu tamit def na ci ay sant yàlla gu ànd ak ñaari principe yoo xam ne waa tasawuf dañ ko fonk loolu muy principe bu raja ak xawf beneen xawf nekk diggante beneen xawf oo raja nga xam ne da ngay gis ci bayit bi da ciy tagg bopp da ci yedd boppam yedd gu metti ba ca njobaxt ba ca mujjantal ga mu wane na nag moom li muy mel noonu yàlla kat ku am yërmande la ku mën a jéggale la ca njeexital ga sax ni ma ko waxee woon léegi ni ci jéggulu gi day jéggulul nit ñi yàlla wala muy jéggulu waaye nag ci xasida gi nii day dem ba di soññ ci ñu sant ci ñu jéggulu yàlla fa kulluna falyatub yarju musaadafatan astaghfirullah adaafan mudaafatan nga xam ne ba mu noppee ci boppam dafa mel ne dafa jublu ci nit ñi ngir ñu jéggulu yàlla ci jéggulu yàlla googu tamit dama ciy dugalaale ak ñaan sëñ bi ci xasida yi la ñuy fekkee loo xam ne ci moom rek lañ koy fekk ci nit ku mel ne moom ba noppi xamee yàlla noonu nga xam ne buy ñaan yàlla da ngay xam ne yàlla daanaka te yàlla lu ko neex def dëgg-dëgg waaye nag am na nu muy waxee ak moom day feeñ ci xam nga ko sëñ bi xam ba waxin wi day àgg ci day mel ne yàlla moom faaw rek day nangu am na ci lu mel ne xës dëkk Matlabul Fawzayni xam nga suñu borom dafa wax ci alxuraan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ida saalaka ibadi anni fa inni xaribun ujibu daawata daai ida daani sëñ bi ne ko yàlla suñu borom yaa wax loolu man nag maa ngi lay ñaan ci daane ko yaa wax loolu ba noppi yow yaa waxaat ne doo wóote ab dikk innaka laa tuxlaful miaad maa ngi lay ñaan nga defal ma nangam ak nangam ca biir xaj dëgg sax daane xaj dëgg maa ngi koy def ngir sant ak ñaan nang ma nangul ñaar yëpp nga xam ne kon ni muy waajalee waajtaay ni muy waajalee ni muy sante yàlla rek da ngay xam ne ku xam yàlla te loolu ci xasida yi rek lañ koy fekk ñetteelu xaaj bi nga xam ne moo aju ci yàlla mooy xaaj bi nga xam ne day def ay munaajaat mooy wax li ko yàlla defal bari na nag ci xasida yoo xam ne bayit yu baree bari yu tegtalee màggaayu sëriñ bi ndax wax naa ko sànq bu ñuy dem ci téere xam-xam yi sëriñ bi daanaka feeñulul boppam lool daanaka ci xasida yi lañ koy gën a xamee ci munaajaat yooyu doon dañuy fekk bayit boo xam ne daanaka moo tënk munaajaat yëpp ilayya qaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini maanaam suñu borom defal na ma loo xam ne du ko defal kenn mosu ko defal kenn te du ko defal kenn loolu daanaka moo tënk munaajaat yëpp waaye teewut danañ gis ci yeneen i mbir am na foo xam ne yàlla àjjana ci boppam lay ñaan yàlla may ma àjjana ngir ñi nga xam ne dañoo laqatu ci man asaluka aljannata bil muxtaari liman yaluudu biya dastitaari
am na feneen foo xam ne ci xasida gi muy wax léegi ne ci la baytub illa yaqaadu allahu ma lam yakun nekk wala yakun abadan li mumkin muy xasida ak jaawartu di wax ne moom suñu borom dogal na ne moom dëkkaale na ak yàlla ci alquran ba ñeenti noon yi nga xam ne moom la am yépp mu jëflante ak moom noonu bu njëkk bi mooy seytaane mooy bakkan ñaareel noonu bi mooy seytaane ñetteel noonu mooy àdduna ñeenteel bi mooy bànneex wax na ni mu def ak seytaane wax ne ni mu def ak bakkanam wax na ni mu def ak àdduna wax na ni mu def ak bànneexam seytaane da koo dàq la wax bakkanam dafa fexe ba moom ci boppam moom bakkanam àdduna dafa fexe ba moom jël àdduna def ko yóbbalu alaxira bànneexam dafa fexe ba bànneexam di ko topp moom jaawartu bil furqaani rabbi al muin malaktu nafsiya wa zaxzaxtu lain axadtu min duniyaahu zaadi lil jinaan wan qaada lil hawa wali safal janaan nga lim tëjee wax ji nag mooy ñett yi mooy bànneex ak àdduna ak bakkan da koy topp ba àjjana rafaqani ilal jinaani jiimu wali siwaayu zuxzixa rajiim loolu tamit dañ koy limaale ci munaajaat am na xasida goo xam ne buñ koy jàngat da ngay gis ne sëñ bi ci tarjumaan ji da ngay jàngat ne ci biir tarjumaan da ngay gis ne sëñ bi mi ngi waaj a wax lu rëy ndax ci tarjumaan ji dafa wax ne lii may waaj a wax nii ci xasida gi kenn rek moo koy weddi mooy koo xam ne dafa weddi yàlla weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa muy waxee fi ma mada fiya qabla yawma kitabati li hadihi alqasidati allati la yashukku fi kawniha kama katabtu illa kafirun billahi al ahadi samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wa bi rasulihi almaquli fihi daal di àggale ayat muhammadu rasulullah xasida googu mooy xasida mi noonu baax xadim nga xam ne mi ngi tàmbali barra an albaqi min al amradi wa kabba man ankara bi i'tiradi lahu shukuri ala hayati abdan khadiman faza bil ayati ashkuruhu shukra alladina sharibu min abdihi wal jinan qurribu bayit bii may waaj wax xustu xayaatan la tura li xayri mujizatan banat li uthni xayri mooy moom daa am dundu goo xam ne kenn du ko mës a gis ci keneen te dundu goo kat ci xar baaxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk xustu xayaatan la tura li xayri mujizatan banat li uthni xayri ci biir xasida googu wax na ne képp koo xam ne da ngay jàmmaarloo ak man yàlla ngay jàmmaarloo képp ku may dëkk combat yàlla ngay dëkk birazu man barazani birazu man yu barizul multaqi man bariza man ci biir xasida googu wax na ne yàlla la soob moom sëñ bi mu nekk koo xam ne dañ koy teral sha al ilahu annani mukarramu qillun wa hibbun wa bihi ukarramu ci la waxaan ne yàlla suñu borom jox na ko loo xam ne kenn du ko jël lu dul moom ci ndigalam moom waxaan ne yàlla suñu borom jariñ na ma jariñ loo xam ne képp ku bëgg a jariñu ci man rek nga mën a jariñoo yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi idnin minni nafaani wa bi yanfaul wara wala yaxaada bi nabii suwara kon ñetti pàcc yooyu la moo aju ci yàlla nga xam ne day te yëpp génnu sant ak jéegul yàlla ñaareel bi nga xam ne moo aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom faaw ñu xam ne bëgg ko moom daa nekk farata mooy am na saxaaba bu mag bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toogal ne ko kenn du gëm te lu dul man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama la gënal lépp sa bopp sa yaay sa baay sa saxaaba boobu Seydina Aboubacar la ba mu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko Aboubacar dana ko yaa ma gënal lépp nag wax dëgg waaye nag sama bopp nag moom yaa gënaloo ma ko maanaam sama bopp moom la gënal yonent bi nag dana ko bu ma la gënalul sa bopp sa ngëm du mat Aboubacar ne ko kon nag yaa ma gënal sama bopp fi mu ne kon alxuraan wax nañu am na ñoo xam ne yàlla da leen tuddee ay faasiq ci ñoo xam ne dañoo gënale yàlla ak yonent bi ci seen bopp qul in kaana abaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuhaa wa tijaaratun taxshawna kashaadahaa nga xam ne seen i doom seen i baay seen i mbokk seen i soxna boo leen ko jëlee mu gënal leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam da ngeen teg seen diggante yàlla ak seen alal teg seen diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen alal da ngeen xam ne kat génn ngeen teg ngeen yoon maanaam bokkatoo leen ci diina ji daanaka kon dañuy xam ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam farata la wala boog mënta ñàkk ci ab julit Sëñ Tuubaa nag ci ay xasidaam feeñ na lool bëggam yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na fu muy waxee ne sama lex bii maa ngi ko teg nangu naa ko teg ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci tànkub yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg da koo nar a jam xaddi bi gaayatan li rajlil mujtaba dañ koy gis ci xasida yi dañuy gis tamit muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam laataa sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw am na xasida yu bari sax da ngay gis maami yonent bi ñaar fukk yëpp da leen di tagg day tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar ko ci ñoom bari na ci xasida yi wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi idni rabbihi buñ ko xoolee danañ ko gis tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit ci melokaan am na ci laataa yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu di ñëw sax am na fu mu ñuy waxee ne buñ demee ci xasida muqaddimatul amdaax danañ ko fekk buñ demee ci xasida raaya man danañ ko fekk buñ demee ci xasida lillahi rabbil ladi gi ma waxoon léegi danañ ko fekk
am na fu muy waxee ne xaazal aminu min al mawla nubuwatahu xidman wa aadamu bayna salsaali qad lu bida di wax ne borom ñëpp nag maanaam ñu baax ñëpp am nañ daraja ca yàlla waaye daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom kenn mënu ko am ci yàlla li kulli min assaadaati jaahun wa xurmatun walakinna jaahal mustafa al barri yaatali waxaat ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na daraja ca yàlla daraja joo xam ne kenn amu ko maanaam yàlla suñu borom wan kenn daraja ba kenn di ko am lil mustafa inda rabbi nnaasi martabatun taalu maratiba ahli siiti wal mikani daan ne yàlla ci boppam moo ko jiital gu yàgg allahu faddalahu xidman wa jallalahu daan ne kenn mustamel ne moom te kenn du mel ne moom mooy wala yakunu lahu mislun walam yakuni ci buñ demee ci xëy dëgg ma fatul bis danañ fa fekk muy wax ne katabtu anna al muntaqa qad faaqa man mada wa man yati wa man fi zaman waxaat ne taslimu baaxin ala nisa taslimu baaxin wa salatun qullidat ala alladi shaklu nisa ma waladat maanaam julli ci yonent bi nga xam ne ki nga xam ne jigéen dootu jur ku mel ne moom kon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci melokaan mu nekk ci tagg googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag xam nañ ne sëriñ bi du def dara ngir ndamu waaye nag dañuy jàpp ne lépp lu baax lu ñuy def rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko gën a yooyu moo tax day dem ci arab ci waxeenu arab wi gën a neex ci waxeenu arab wi gën a xóot mu cay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam xeetu fànn goo gis moo xam ci wàllu balaaxa la balaaxa suñ ko waxee bayaan dana dugg badiyan dana dugg maani dana dugg ci wàllu tashbihaat ya ca am ak i'aadaat isti'aaraat ya ca am ak majaaz ya ca am bu ñëwee ci badiya da ngay gis jinaas ya muy àndal ak yu mel noonu nga xam ne kon day xool li gën a baax rek mu taggee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu bi may ubbi maa ngi ubbee bismillahi yal mulhaay dañ ciy fekk sëriñ bi di tëgg ay way ay baxru boo xam ne xamee su ko ci moom waaye mu ànd ak cohérence ndax wax nañ leen bismillahi yan mulhaay bilaa manaahi wala intihaayi xasida mawaahibu lépp 66 bayit la waaye bayit bu njëkk boobu boo ko dëppaleeg bayit bu mujj bi dañuy ànd boo waxee bismillahi yan mulhaay bilaa manaahi wala intihaayi nga waxaat daan ne salli wa sallim ala al mutammim wa kulli yaasim bil intihaayi day mel ne ñaari bayit yi ñoo dend li ci diggante bi yëpp boo ko tëboon dem ci bayit bu mujj bi dañuy mën a ànd noonu tamit boo demee ci xas dëgg jas bu boo waxee alhamdulil xaqil mubin man kawnuhu liya yabin ala alkitabil mustabin maa jamii an niami mën ngaa wax wa ay yaquuda lin nabi fii abadil bi nox bi salaama yéen waxada bilantixal maxtab nga xam ne bayit yi li muy soree sëñ bi def cee def xarañteef ba fa mu tàmbale ak fa mu yam mën nañoo ànd loolu tamit day tegtalewaat ne sëñ bi ak njàmbaaram lay tegtale ndax cohérence bu mel noonu xel mu dal mu mel noonu ba xam fi nga nekk ànd ak ñun ñëpp xam nañ situation yim nekkee woon ci tubaab yi mën naa am loolu du nekk lu yanu maanaa ci am xel mu kese waaye da ngay gis ne njàmbaaram rek lay feeñal ci nekk noonu da ngay gis ne tagg gi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit duñ ko gis ci borom ci téere xam-xam yi mooy sëñ bi ci xasida yi ci lay wanee ay gis-gisam ci siira xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bari jàppuñ ne wala boog am nañu jàpp ne ci isra wal mi'raj gisee su ko maanaam jëmm ji ci boppam demul woon maanaam daa gént loola maanaam isra ak mi'raj bi waaye sëñ bi moom daa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëmmam ji daa demoon nga xam ne ci biir xasida itam ci la ñu fekk muy wane ay gis-gisam qad haza faxra min xiina asra bil jismi jahra bil iftira'i ci julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag moom daanaka amu ci morom maanaam ni muy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom rek moo koy def xasida lëm gu ëpp junniy bayit lépp di julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën na ñëw suñu xel mën naa dem ci xasida muqaddimatul amdah suñu xel mën naa dem ci xasida mën naa dem ci nooru daarayni mën naa dem ci mafatihul bishr al kubra nga xam ne mafatihul bishr al kubra daanaka ñaari junniy bayit jege na ko lépp junni ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la waxoon na ne moom ñaari xaaj la xaaj at mi salatu sitta bi madh sitta tati ba tamaati say waxaat nañu feneen ne min rajabin ila intihadi lhijja lahu alayya salawatun hujja hadiyati ila jumada thaniya min al muharram habat bi ghaniya nga xam ne li tàmbalee muharram ba rajab lay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay tàgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam li tàmbalee rajab ba weer wi jeex ba at bi jeex mu ci tàgg yonent muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir jàngat yooyu ñuy def dañ ciy boole sëriñ bi fonkam li ñuy wax calligraphe maanaam boo xam ne moo ko moom maanaam mbindin woo xam ne ci lay bind xasida maanaam xasida ak alxuraan sax la ñuy boole ndax fii ci Sénégal wala bokk en tout cas ci ñi ñu xam ci murid gi ci Touba baaxoon nañoo rafetal ay bind ci misaal ñiy bind kaamil ñaare bu fekkee kaamil bu njëkk la lu xariñ ak xariñteef gu metti moo ci am mooy ñu jël kayit gu weex am daaju ñuul nga xam ne mooy nekk mbind mu mag mi ci biir daaju ñuul jooju sax da ngay gis ci taxawaay yi maanaam sumoon yi wala robon yi wala nisfi yi wala xisib yi ñu mandargaal ko ak xalima gu dijj
di jël ay hamza yi tomb yi def ko daaju zone def saar yi booy bind sóoratu nangam makkiyatun wa xamsuna nangam aaya nekk lu wert kii bi nekk lu rouge turu yàlla yeeg yu mel noonu nga def ko rouge nga xam ne xereñteef gu am solo lañ ci def loolu nag amoon na ci xas dina am ci xasida yi dañuy gis ay mbind yoo xam ne mbind yu mag lay doon wax nañ ne sëñ bi daan na sëñ Masamba daan na ci yëngu ci yu mel noonu nga xam ne rafetal mbindinu xasida yi bu baax a baax loolu nag liñ ciy jublu mooy ni ñuy fonkee alxuraan di ko rafetal noonu la ñu war a góorgóorloo ci fonk xasida yi ci di ko rafetal ci mbind mi di ko fonk ngir mu wow bañ a tooy di ko fonk ngir mu rafet maanaam képp ku mel na man rek fas yéene bind xasida déedéet war ngaa bàyyi ba xam ne mën ngaa bind mbind mu rafet nga bindee ko noonee bu defee defar ko tamit defar mu rafet nu mel ne ni ko suñu fi ñuy defaree suñu jotaay bi nekk nga xam ne bu ñuy saa yoo jëlee xasida gi di ko jàng mën na laa jox geneen cawarte gu bokkut ak cawarte goo amoon ngir melokaan bi xasida gi di mel ak ni ñu koy defaree loolu dafa am solo lool ci sonneeku ndax luñ ne mbirum sëriñ bi la noonu la ci am murid war a taxawee mooy sonnee ko ci mbindin wi ci wow gi ci rafetal gi nag rawatina rafetal ko ci sa loxo rafetal ko ci xereñteef googu ma wax léegi mooy lu mel ne bàyyi xel jaxase daa yu mel ni loolu dëgg yi ñoo ko moomal suñu bopp rawatina nag xasida yi nga xam ne nim fi ameewu ko fenn kon faaw ñëpp jël ko téye ko def ko seen yëfi bopp doxalee ko noonu nga xam ne ku xam sëñ bi bañ na ko ba sax daa amoon ay bindkat bu yàggoon ca gànnaar ak yu mel noonu am na ay xasida yoo xam ne ay sottikat yi ñoo ko doon sotti ràññee nañ ci loolu suñu Amsatu Jaxate sëñ Moussa Alima Gueye nga xam ne bindkat yi sëñ bi la ñu woon ci wàllu xasida daanaka donte fesoon nañ ci alxuraan ji waaye xasida lañ gënoon a fes nga xam ne kon sëñ bi daan na tànn ñuy mën a bind te sikki sàkk amul ci ne day xool ku mbindam rafet ak ku xam li muy bind mu bind ko kon ñu ci soññiwaat di ko bàyyiwaat xel nit ñi ci rafetal gi ci wowal gi ci jëmmi ci jëmmi environnement bi xasida gi di nekk ni ñu koy defaree ni ñu koy moolee bañ koo def rek comme neex def te xam ne mbirum sëriñ bi la lépp lu ñuy fonkal sëriñ bi dañ ko war a fonkee noonu lépp lu ñuy rafetale sëriñ bi dañ ko war a rafetale noonu moom muy xasida yi bu ñu bëggee daaneel dañuy wax ci ñetteelu xaaj bi nga xam moom laa waxoon mooy sëriñ bi digganteem ak murid yi ci xasida yi lay feeñee ñaari tomb lay doon mooy tomb bu njëkk bi mooy munaajaat yi ma wax bu fekkee ku yaakaar Sëriñ Tuubaa nga Sëriñ Tuubaa wanee ne yàlla may na ko nangam yu bari di jàng xasida yi dina gën a dala sa xel te xel mu dal nag baax na ci yëf yi léeg-léeg ndax léeg-léeg jamono xat waaye boo xalaatee ne ku mel ni Sëriñ Tuubaa nga am daanaka xat-xatu jamono jooju du la sonal murid yooyu noonu dama ci joxe benn misaal rek benn xasida rek ngir tëjoo ko jotaay bi am na xasida gu Sëriñ Tuubaa tuddee tënkee wa ma kaana allahu li yudia imanakum mooy wadudu kulli abadan bil wuddi wa ma kaana allahu li yudia imanakum dafa am contexte ca aaya ba mu nekk ci alquran ba suñu borom waxee julli ji ne wëlbatiku leen bàyyi leen jublu baytul maqdis tey jublu ci kaaba ga dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp ne daal ñii daal la ñuy caaxaan sa yaqulu sufahaau min annaasi ma wallahu an qiblatihim allati kaanu alayha qul lillahi almashriq walmaghrib yahdi man yashaau ila siraatin mustaqim wa kadalika jaalnaakum ummatan wasatan li takunu shuhadaa ala annaas wa yakuna rasulu alaykum shahida wa ma jaalna alqiblata allati kunta alayha illa linaalama man yattabiu rasula mimman yanqalibu ala aqibayhi wa in kanat la kabiratan illa ala alladina hada allah wa ma kana allahu li yudia imanakum maanaam day mel ne bi ñuy julli baytul maqdis daal daa mel dañoo annulé julli googee nga xam ne dañoo tàmbaliwaat seen yëf ay à zéro waaye yàlla ne leen seen gëm gi ngeen gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba lu mu leen wax ngeen def ko kat yàlla du ko neenal sëñ bi barkeeloo diggante boobu ci aaya ba wa ma kana allahu li yudia imanakum tënkee ko ak xasida gi yëpp da ciy ñaanal murid yi xasida gi yëpp murid la ci ñaanal yaa rabbi jaalil muridina maa fi xisnika alxasini wasamlaj maa ci biir xasida yi tamit da ngay gis ne muy wax ne képp ku aju ci moom yàlla dina ko may nangam yàlla dina ko may nangam danañ gis alamu man xasadani laa yansarim wa bishru man la yuhibbu laa yanxarim nga xam ne maanaam ñi nga xam ne dañ bëgguñu ma seeni mettit du mas a dokk du amu fu mu yem ñi ma bëgg itam seeni mbégte du am fu mu yem ci loolu ci xasida yi rek lañ ko fekk ndax duñ ko fekk ci téere xam-xam yi waxoon naa téere xam-xam yi daanaka sëñ bi day jàngale xam-xam rek kon xasida yi génn loolu xam naa yeneen jotaay des danañ jël benn par benn di ko faram-fàccee ci njariñ yi ci nekk
ci xóotaayu balaaga bi ci nekk ci arab beeg ci aruud beeg yu mel noonu ak dëgg-dëgg munaajaat yi ma doon wax léegi. kon daal bu ñu bëggee jàpp dañuy jàpp ne xasida yi sëriñ bi moom gënut ñett yi. bu njëkk bi mooy yàlla te yàlla tamit gënut ñett yi mooy sant ak jéggalu ak ñaan. ñaareel ba mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit gënul ñaar yi mooy julli ci moom ak tagg ko. beneen bi tamit mooy bi nga xam ne moo concerné murid yi te boobu day xaw a delluwaat ci digganteem ak yàlla mooy munaajaat yi ak dalal xel gi muy dalal xel murid yi ci biir xasida yi. kon daal mi nga noonu muy doy na sëkk rek ci ñu présenté xasida yi ñu ne œuvre Sëñ Tuubaa la maanaam Sëñ Tuubaa moo ko def loolu rek doy na ci ñu présenté ko ku xam Sëñ Tuubaa ci bëggam lu baax ci ñàkk jotam lu mu bind rek lu mu gàtt-gàtt daraja ju kawe lay am. kon ñu ngi yaakaar ne li ñu doon wax mu ngi doon am solo ñuy jox mbokk yëpp daje ci yeneen jotaay incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. munkul alil baaqil xadim jaalani asna xadim liman law fallun yadum wasaanani fi xidami